waaw grand baay ni di ñew dafa melni tay mom dafa am lu xew wa grand bi lu xew ah my boy wa grand sama sama naka mbir yi sant yalla bu baax ay ci jamm sant yalla alhamdullilah alhamdullilah sama naka yoon bi sama sant yalla dina jamm rek bo dafa am lu ma dafa am lu ma naxar rek hmm bu gën ko wax senegal gep deg ko moy metit ci dekk bo xamne chaque jour ñi ngi wut ñu naxarale nit ñi dekk bo xamne chaque jour ci ay lobby lañu ne dekk bo xamne chaque jour ñi ngi wut ñu taxal damay dina ma xibi sax bu wax li may wax dama déglu ci France 24 ben way bu ñu wax ministre de finance ñu nan ko ministre Malick Sall de ministre de finance way man ni señ bi Malick Sall ministre de Malick Sall mak bu yoré ay dom yor njabot di wax da xamni day dé ñu sul ko nga waxal yalla lolu moy deug li ñu taxal do la may dem ba ci tuba be duñu yax di yax suñu der ngir bëgg tutal akhlu lamb ta ba ngeen dalé tutal wax akhlu lamb yag na ba ngeen tutal akhlu lamb yag na ray ngeen lamb ba mu dé yeen gouvernement bi Abdoulaye Wade bu fi dé nit ñi dañ doon ñëkënté journée yi promoteur yi ndax ministre fi nekkoon ak député yi dañu bëggoon ay programme la bu ñu leen tuddee yéen bi ngeen ñëwee la loolu jeex feebar bi ñëw ngeen gàcc ko ci gën a rey làmb ba mu dee seen secret mooy képp ku ñuy tàcc ci dugg Sénégal ngeen yàq bu baaram sonal ko ba mu sonn ngir bu ëllëgee lu ngeen ko teg mu nangu ko ministre Malick Sall li nga wax ci France 24 du dëgg ban mbër moo am jot di for xeer di sànni wala muy jël wala muy jël paaka di wuti nit mel ni Moustapha Niass ba mu yore xeero ba te jamono am lay wax di xeexi mënum laa amu jot bopp mënum laa amu taabu li leen metti ci mbiru lamb yi mooy lii gri Bordeaux ëmb seen ñoom moom Mendo Tyson ñoom yëkkati ñoom Balla Gueye ñoom Modou Lo seen immeuble yi ñu yor dawal ay 4-4 lu tubé kiri moo leen metti mënu leen ci dara seen yaay boo liggéey liggéey la loolu mënu leen ci dara nit buy wax te nekk borom kër day waxal yàlla te yàlla rek tax ba leen mbër yi bàyyi mbër yi ngeen di yàq seen der di leen chocaate di leen wax lu ñaaw di leen jéem a indil ay lobby ba leen ko te bu ngeen jógee wu ci mbër yi fu ngeen di mitin woo mbër ma yéen mbëru làmb yi laay woo ci loolu am leen seen ful am seen fayn bu leen kenn woowoo ci yooyu téye leen seen bopp comme ni footballkat di téye seen bopp ànd ak bët fànk ngan leen noonu yàq kat ñoo nekk ci bidd yàq ko ko làmb événement bi rek gis naa mu subaa ngay def vidéo di apaiser nit ñi gri Bordeaux Balla Gueye Modou Lo di apaiser nit ñi gis naa ko yaa ngi dégg mbër mu nekk ak apaiser nit ñi calme nit ñi yéen ngeen tourné jàkkaarloo mbër di yàq seen der ministre Malick Sall li nga wax amul du dëgg ba leen mbër yi ngeen yàq seen der mbër yi seen yaay moo liggéey lii ñu am seen yaay leen ko liggéeyal ngeen taxaw di leen xeex bëggatu leen beneen nit bu tàcc mbër bëggatu leen benn mbër bu am succès bëggatu leen benn ngeen jàpp làmb rey ko ba mu dee waxatuñu loolu ngeen jàkkaarloog nag léegi dëkk bi tàkk nit ñi am leen metti ñëpp di mitinlu yéen ngeen njëg te jàkkaarloog mbër yi di yàq seen mbër yi ministre Malick Sall mag buy wax te doon borom gàncax te ki nga àndal yaa ko mën a jur muy Macky Sall tey nga taxaw yow di wax loo xam ne si du dëgg dañu naan la du dëgg ministre Malick Sall li nga wax du dëgg li ngeen waroon def mooy mbëru làmb ji ak seen làmb ji ngeen bañ koo yàq te jublewu leen ci dara lu mu kañaan soxor ci leen ci jublu Sénégal population Sénégal jeunesse Sénégal ministre Malick Sall li mu wax ci mbëru làmb yi du dëgg te tooñ na leen ce n' est pas vrai du dëgg ba leen mbëru làmb yi ngeen di yàq bàyyi leen tur mbëru làmb yi ngeen di yàq bàyyi leen carrière mbëru làmb yi ngeen di yàq ñëw dugg ci làmb rek fekk làmb muy doog a am rek ngeen ñëw ci doon ko doog a dugg rek di yàq diru mbëru làmb yi mënul leen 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 dara ministre Malick Sall encore 3 fois li nga wax ça n' est pas vrai du dëgg ça n' est pas vrai jërë ngeen jëf merci beaucoup ok jërëjëf grand bi waaw